baara est-ce que xam nga ni mballu drogue la mballukat dina dem ba yegg foo xam ni même bu amul saabu dafay jëfandikoo ay tiflitam ngir mballoo ko dina la jaaxal lool est-ce que góor rek mooy mballu déedéet ba ci jigéen day mballu est-ce que célibataire rek mooy mballu déedéet ba ci mariage sax day mballu bu fekkoon ni ba ñu maa ñàkk kersa dinaa fi feeñal xam-xam boo xam ne si nii ku nekk mën na ko jariñoo dina jariñ ku nekk balaa ñuy continuer vidéo bi gis naa que ni sujet bi intéressé na leen ñenn ñi ñi nga may woo ñenn ñi ñi nga may wax ne ma du mu gis sama compte ci YouTube bi da ngay bind Moustahine 46 wala nga biggu sama biir TikTok di nga gis lien bi lay yóbbu ci sama compte YouTube bu nekkoon ni bu ñu maa nekk nit ku ñàkk kersa xam-xam bu yaatu dina feeñ bu leen di jariñ bul yaakaar ne ñi mballu ñëpp danoo bon wala danoo topp seen bànneexu bakkan am na ñoo xam ne ay rab ma leen koy defloo waaye am na ñoo xam ne nag danoo topp seen bànneexu bakkan am na ñoo xam ne guddi gu jot balaa ñuy tëdd dinañ mballu am na ñoo xam ne semaine bu jot am na ñoo xam ne semaine bu jot dinañ mballu ñaari yoon am na ñoo xam ne weer wu jot dinañ mballu ñaari yoon est-ce que mballu ci ñëpp la bon déedéet waaye lan moo lay xamal ni bonul ci yow boo ko dul def yow yaa ëpp chance ki koy def waaye nit mën na koy def ba pare gën laa nekk état yow ma ko dul def li mat a bàyyi xel mooy naka ngay def ba bàyyi ko su fekkee bëgg nga ko xam maa ngi lay invité ci sama chaîne YouTube da ngay def Moustahine 46 wala nga dugg sama compte TikTok di nga gis lien bi lay indi ci YouTube bi nga abonné wu bës kolos bi